asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax. ñoo ngi sant Cheikh Mahamadou Fadil ci taxawaay bi ak leeral yi. di gën a sant bu baax ci digal gi mu digal xutba bi barkeb xutba bi dégg gi rek suñuy nopp doy nanu. daja des nag moom mën des wax lu ñu waxutoon dëgg la xanaa fàttali ak soññe rek loolu mën naa bañ a gudd. loolu moo di rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ci suñu diine góorgóorlu sàmmanteeg moom bu baax a baax suñu kem kàttan góorgóorlu itam sàmmanteeg suñu taalibe da cay suñu kem kàttan góorgóorlu itam bu baax suñu diggante ñun jaam ñi góorgóorlu bu baax ci suñu jëflante yépp ñu ko sonne góorgóorlu ci bu baax ci ni mu gën a rafet jëfe makaayimul axlaaq yi maanaam di jëfe jikko yu tàdd yi wan gannaaw itam safaan yi. kon diggante boobu rek góorgóorlu bu baax a baax sax ci sant sunu borom moom mi nu booleeg sëriñ bi sax ci sant sëriñ bi moom muy sunu léppi tey ak ëllëg dëkk sax dakk ci wéete sunu borom ci lépp sax dakk ci doyloo sëriñ bi suñ digganteek moom ci lépp sax dàkk nag ci góorgóorlu bu baax nag sàmmonteeg suñ diine rek sàmmonteeg suñu taalibe loolu rek mooy li ci am solo. ñi ngi sant bu baax a baax bokk yi sant kilifa yi sant taalibe yépp sant bokki jullit yi ci taxawaay bi nga xam ne waxtu bu nekk ña nga ca muy taxaw temm ci diine ji taxaw temm ci taalibe gi ndax taalibe gi diine ak taalibe rek moo koy mottali moo koy rafetal ndax taalibe du dara lu lépp looy def nga di ko def te yàlla tax muy bëgg muy jëf lu baax di daw lu bon te yàlla tax di wattandiku bu baax safaan ba ci lépp luy xeeti tere ak lépp loo xam ne rafetul lu góorgóorlu ci bu baax a baax di ko sàmmanteeg moom loolu rek mooy li ci am solo kon fàttali rek la ak soññe nan góorgóorlu bu baax ci li ñu fi indi muy jaamu yàlla rek la ca dolli ko mooy liggéey sëriñ bi te yàlla tax dañ ci góorgóorlu bu baax loolu moo nu jikk moom ci lañ mooy suñu njëriñal tey ak ëllëg mooy suñu biir suñu njëriñal biir ak bitti ci la suñu muccu tey nekk ci la suñu muccu ëllëg nekk kon nan góorgóorlu bu baax a baax a baax suñu yitte jépp dañ ko def ci jublu yàlla ndax loolu lépp mi ngi ci jublu yàlla ne suñu yitte jépp ne yittewoo yàlla rek alhamdulilahi rabbil alamin sant bu baax ci tawfeex juré yi nga xam ne suñu borom defal na may na ko sëriñ bi moom
yittewoo sëriñ bi mu yittewoo yàlla rek jublu sëriñ bi mooy jublu yàlla rek ndax bàyyiwul dara ci diggam ak boroom kon lépp lu mën a doon noo ngi ñaan bu baax a baax gannaaw ba nu santee suñu borom noo ngi ko ñaan bu baax a baax a baax mu gën a fab suñuy nas gën na koo dénkal sëriñ Tuubaa sëriñ bi wommatal na boppam lu ci des lépp ne kon ak cant rek la war a doon ak sax dàkk ci góorgóorlu suñu kem kàttan ñi ngi sant ñépp ñi ngi sant bokk yi kilifa yi bokki taalibe yëpp bokki jullit yëpp kilifa yi yëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax taxawaay bi benn rek la noo ko bokk muy nekkal fi nekkal fi yàlla ni mu ci lim nu fi indee sax dàkk ci jaamu yàlla rek ak liggéey sëriñ bi ci lépp suñu lépp baax lu baax te yàlla tax loolu rek na nekk ci diggante boobu rek li ci lépp nag nu am ci rafet njot am ci xel mu dal gën cee gën a am yaakaar loolu rek la jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yi xam nañ ne taxawaay yi yitte yépp mooy sëriñ bi yittewoo sëriñ bi nag mooy yittewoo yàlla rek kon jërë ngeen jëf fa tabarakallahu nga taal suñu ñaan amiin amiin